wa yeg mo am contenté aussi parce que nek ci bir aussi di gis élan solidarité bi gaay amon tamit di la ko taxawo amana ño xamne sax avant nga fay duggu xamuñu la nga gis après gennum di xolaat publication ñu lay soutenir fu nek ci dañ am contenté quoi di gëna sante yalla aussi quoi ouais ñeccé aussi yo sa arrestation dafa am lu ko jitu parce que tok nañ fi 2 jours kenn xamul fo né kenn xamul ci lo né nit ñi jaxlé ñi la jégué jaxlé internet di jaxlé est ce que mën nga ñu de kiyel di kat ci moment yi waaw waaw bo mom may won ci jamm rek peut-être gaay façon buñ ma bëggoon jël c'est la nangul won quoi parce que luma nangul ñu may jël mel kuy japp bandi quoi ay 10 auto gendarme pour man kasse quoi ak ñew xam ak violence biñ andal amana fekk ñuma kër ga quoi fiñ ma doon set man nekatum foon fa ñu woy ak niñ fa diké man ñi tamit duma dem jox leen sam bop non quoi na dom tok après buñu andilé convocation dem na répondre quoi ouais lol kasse est-ce que torture bi est-ce que dem nga ko dund non non ken torture mo mom parce lol amana tamit la fekk gaay xamna ak full bi ñu ñand ak facebook bi yépp xamna na amana lo tam bok na ci lima protéger amana tamit buñ ma fekkon fofu ak niñ ñe peut-être dañ ma torturer motax après comme man nek mo jël sama temps 2 jours 3 jours nit ñi xawon nañ inquiéter tamit mais dama la na tok bañ convoquer ma rek mo wuy quoi inquiéter mais aussi amna benen aspect bo xamanteni ci xamna ne dañ ci di gaat bo nekké ne tort xam mais arrêter arbitrairement libérer arbitrairement ah waaw lool mo fi bari comme beaucoup de dotti politique hein loolo fi am dañuy xey créer la benn dossier xam nga criminaliser ko tok bam neex lañu wacce ko lëss ci gëna metti moy que accusation yo xamne physiquement kenn du taxaw ne la mako gis wala li dañuy sukkandi ci benn faux compte xam nga ñeu bindal après da doon melni genre règlement de compte lay nek quoi muna dekk ak yow neexuma la ma jël sa photo duggal ko ñu ñeu japp la nga teuf ay ki ñu xey bay la ñu len précédent dangereux aussi pour le pays ah bien sûr règlement de compte la parce dañuy dem ba kum neex nga duggal sa morom kasso da ngay profito man xam nañ fu may liggé toujours fu ma sam buntu atelier toujours boy lañu manifester fo bu la neex ngeen ki da doon manifester bu ñëw ñu la la no périmètre bi yaangi fa won sa téléphone mais mën nga fa nek périmètre mais lén mo la fi yobbo lool la c'est dangereux en tout cas légui sa mbokk détenu yi nga xamanté ci japp nañ leen té bayé wa lool ñu ngi ñaan yalla comme liñ commencé ñu jëm ko continuer libérer leen parce que leen fa tamé amul benn ndjariñ xaj bi yépp amana ño xamné da nga fay gis ko xamné avec le politique xamu ci dara day wacc ni dajé gaay ñu japp ko da mel genre talibé buñ néwon demal nga yelwani indil ñu temps de jour gaay luñ jot job rek ñu ngi ñaan tamit liñ commencé won semaine passée ñu gën ko enchaîner boy ñu gënné leen parce que nek ñor ay borom ko fa nek ñu yor sen famille ñepp ci biir hein ouais merci beaucoup tié okay. Tié merci beaucoup content nañ ci dajé yow mais content aussi ci talal le micro